Bonsoir, assalamualaikum sama guys, j'espère que yéen a ngi si jàmm man it maa ngi si jàmm dal leen jàmm seen Like Mobile votre chaîne de technologie gars yi tey biir vidéo bi day ñëw pour wax leen nag ngay def ba désactiver bépp site ça veut dire que bépp site boo xam ne ña ngi lay envoyé notification mu nekk notification yoo xam ne notification yu dëppoo ak notification yoo nga xam ne yow maam moom nga bëgg sa téléphone cela veut dire que yow bëgg maam notification yi bëggoo di ko jot sa téléphone parfois da ngay yor sa téléphone nga toog ak nga wàcc base notification nga gis ñu la envoyé notification yoo xam ne yow maam dëppoo ak yow sa maam yi nga xam ne moom ngay dund te keneen mën na jël si téléphone jàpp ne yow yaa ko bëgg wàccee sa téléphone te fekk na demeewul noonu yow ñoom ñooy jekk envoyé la ko te yow demandé woo kenn pour mu envoyé la ko tey nag si biir vidéo bi dama lay wax nag ngay def ba désactiver wala ba supprimer bépp notification boo xam ne yow yaa koy jot sa téléphone te notification bi neexul salaf di ko nag ngay def ba dindi bépp site boo xam ne maam ay site porno la wala extra yoo xam ne yaa ngi koy jot sa téléphone te site yooyu neexul la léegi première chose que li nga njëkk a def mooy da ngay dem nga tëj sa Google Chrome voilà pour ñi nga xam ne ñoo ngi utiliser Android voilà lii nag lu si ëpp nag site yi si ëpp nag si Android leen ko envoyé mais pas iPhone voilà peut-être parfois ñu koy envoyé si iPhone mais nag rarement ngay gis ñu envoyé ko léegi da ngay dem sa Google Chrome léegi nga dem si 3 points yi léegi da nga gis mu defal la voilà léegi boo défilee da ngay gis mu defal la paramètre des sites léegi boo wàccee par naag léegi da nga gis mu la defal paramètre des sites voilà léegi nga cliquer fi mu la defal paramètre des sites léegi une fois nga cliquer paramètre des sites léegi boo xoolee si kaw am na fu mu la defal tous les sites léegi en haut da nga gis mu defal tous les sites léegi da ngay cliquer fi mu la defal tous les sites léegi automatiquement boo cliquer fi mu la tous les sites rek bépp site boo xam ne da lay envoyé notification ça veut dire que da lay envoyé notification boo xam ne néew la wala da lay envoyé notification boo xam ne yow bëggoo ko di ko gis sa téléphone site boobu dina la ko aviser bi léegi nag pour mu gën a yomb pour nga bañ a nekk di jël sa temps di supprimer benn par benn loolu mën a jël léegi da ngay xool site bi nga xam ne moo lay envoyé notification yooyu léegi voilà léegi pour mu gën a yomb léegi da ngay wàcce barre de notification bi léegi une fois boo wàccee barre de notification bi léegi nga xool site bi nga xam ne moom moo lay envoyé notification yoo xam ne yow intéressé la voilà léegi nga xool naka lañ ko bindee voilà léegi bu fekkee ne par exemple site bi moom da lay envoyé notification bi neexul la léegi nga xool gis ni ñu ko bindee léegi moom nga wàccee nag nga wër ko fii nii voilà léegi nga défilé ba suuf voilà exemple voilà exemple léegi nag voilà léegi site bii nii day envoyé notification yoo xam ne si suñu téléphone notification yi intéressé ñu wala bëgguñu di ko gis suñu téléphone léegi naka lay def maintenant voilà léegi boo xoolee am na fu mu lay def logo supprimer voilà léegi da ngay cliquer fi mu ne logo supprimer léegi boo cliquer supprimer léegi nga bës supprimer et réinitialiser léegi une fois boo cliquer supprimer et réinitialiser rek site boobu moom day disparaître cela veut dire que bépp notification boobu da la ko da envoyé sa téléphone rek jour bi nga xam ne désactivé nga ko moom du la ko mën a envoyé léegi bu la neex tamit mën nga ko jaar nga def clic droit cela veut dire que mooy écriture bi nga site bi nga def clic droit nga bës ko léegi dina la indi voilà dina la indi supprimer vos dossiers et réinitialiser voilà automatiquement léegi nga cliquer supprimer voilà léegi une fois boo cliquer supprimer nga cliquer supprimer et réinitialiser cela veut dire que dina ko supprimer te dina réinitialiser bépp notification boo xam ne moom ma ngi la ko daan yaa nga daan jot si sa téléphone voilà léegi nag bu la neex tamit bu fekkee ne site yi yëpp nag benn site neexu la léegi mën nga léegi nag voilà léegi mën nga jël sa temps nag nga def benn par benn ngay bës supprimer ba ko rek site yëpp di jeex mais nag li gën a yóbbu mooy nga xool site bi nga xam ne moom ma lay envoyé notification boobu nga xool ko fii nga laay dem nga supprimer ko daal di koy réinitialiser bu ko defee moom du mënati am accès wala cela veut dire que doo jotee benn notification boo xam ne yaa ngi daan jot seetal wala sama gars léegi noonu rek lañuy désactiver notification yi nga xam ne yéen a ngi koy jot seetal seen téléphone te neexu leen ngeen bëgg koo supprimer wala te doon xam nag ngeen def ba supprimer ko te parce que kenn mën a jël seen téléphone rek voilà du xam nu mu dem mu yaakaar ne yow yaa koy seetaan wala yow yaa ko jublu pour xool ko te xamul naka la dem voilà sama gars léegi ñu ngi leen joxaat dig day beneen astuce ak si beneen vidéo ak Like Mobile jaa ngeen jëf à la prochaine.